waaw lu gën a bon mooy takk di njaaloo mooy takk di doxaan mooy takk di taxawaalu loolu moo gën a garaaw loolu moo gën a doy waar que bañ a takk mais boo gisee kon nopp takkal bëri na Sénégal man gis naa koo xam ni daa demoon di takk comme bëggoon takk ñi ñëw nobanteeg ko kooku nag la nobanteel nopp ko loolu ne day dem di takki ñi ñëw paa bi laaj ko yow lan nga mu ne paa bi comme paa bi ne ko noonu yow géwél nga wala géer nga wala parce que Sénégal dañoo diviser société bi musoo gis ab tubaab ngay dem di takk ñu ne la lan nga kenn musul dem takki tubaab ne la lan nga kenn musul dem takki chinois ne la lan la wala japonais mooy lan la Sénégal ngay takk ñu ne ñëw toog nobanteeg sa gel wala daana ñu lan nga ne man ñu ne waaw géwél nga wala géer nga wala garmi nga wala gor nga wala jaam nga wala nangam nga ne ma xool loo sant xool ko ci sant yi nag loo sant nga ne ñes kii tëgg la man géer laa man du ma takk géer what the fuck is going on lan moo la def loolu ngay wax noonu lan moo la ko def lan et qu'est-ce que j'ai à foutre de sa géer ak sa garmi ak sa jaam ak say nangam yow ngay jaam sa maam ñu takk ko fi sa maam takk nañ ko fi buum yóbbu ko Amérique sa maam takk nañ ko fi buum yóbbu ko ci commerce triangulaire nga naan ay géer nga lu ne def géer ngay jaam ba léegi yaa ngi jaamu yaa ngi toog Sénégal di jaamu Macky Sall jiite la chaque jour di la dund loo xam ne mburu daju ko ci fuur nga ne yow géer nga lu ne def géer waaye yaa ngi nax sa bopp waaye boo yeewoo xam ne yow jaam nga jaam bu bon nga jaam nga ci yàlla jaam nga ci tubaab bi jaam nga ci kenn respecté wu la nga ne yow géer nga man géer laa man torodo laa what the fuck loolu la def loolu mais tu es malade ou quoi buur yee fi newoon di jaayaate yow bu dee loolu nga sax jaam nga yow jaam nga parce que sa maam sax jaam la daa jàpp ay moromam di jaay bu dee yow géer nga sa maam traître la dafa jàpp ay jaam di jaay jàpp ay mbokkam moom téye leen def leen jaam di ko jaay tu as trahi ton peuple nit dafa war a sax jomb loolu Sénégal mu ñëw waa ji ñëw di takk paa bi ne yow lan nga ñu ne ko man ñeeño laa mu ne non waa ji ne ko non vraiment sénégalais laa africain laa xaw ma nag ay yo nga bëgg a wax mu ne ko non demal nga laajte booy bi dem laajte papaam ne ko lu tax nga laaj ma loolu mu ne ko non sama gel ma bëgg a takk moom la papaam mu ne rek paa bi commencé aalu ma ne gënu la na noq fële na ñuusu fële ñu gënu la laa la xol dama ne nga am fulla nag amul fulla gis nga ñun géwél yi kenn du ñu yàq ñun ñeeño yi kenn du ñu yàq ñun xolal laay ku ñu ko rokos ñu rokos la ko di ci xeex papaam commencé di ci xeex moom di xeex ak doom ja sax ci xuloo loolu bu la kenn kii deretu kii nee ko deretu lu mu tëddee géwél bu sax soppee daw sañ yaram deretu géwél ma ne yaa mais paa bi li muy wax nii nan la deretu géwél di dal sa yaram deret yëpp nekk sang rouge nga ne deretu géwél mooy dal sa yaram deretu géer mooy dal sa mais comment deret bu xonk coy nga nekk ay A plus wala zéro wala O wala nangam groupe sanguin nga ne yow deretu géwél nga yor wala deretu géer nga yor comment foo jëlee deret boobu nan la fa nekkee ci sa deret buñ ko toqal sama deret buñ indiwul xool munoo xam ban deret nga am nga ne yow géer nga yor man géwél laa yor kii ñeeño la yor kii nangam la yor paa bi commencé si xuloo dama nga ko géwél bi sax sàpp lañ booy bi dem toogaat ak paa bi nag sama papa nee na géwél bi sax sàpp lañ géwél bi sax sàpp paa bi ne ko non Sénégal Afrique dafa tardé yoo xam ni kenn mënu ko natt paa bi ne ko man na duma may sama doom géwél parce que ñun géer lañ ok affaire ba tas booy bi ñëw paa bi mer ci loolu yow xaw ma lan ngay dem di doxaani ñoo xam ni kii gis nga nit ki da ngay gëm sa xeet gis nga kon affaire problème mu xeet da ngay gëm sa xeet da ngay naw sa xeet bañal ko la yàq bañal nangam ñun gis nga géwél yi sap lañ nangam xaaral ñu may la sax jooju ñing mii ci kër gi nobul jooju ñing ñaata at mu nekk ak jooju ñing romb jooju ñing lijjantiwul jooju ñing léegi nag moom pour defar affaire bi ñun ne dañ koy may jooju ñing te moom Sénégal da ngay gis ku jóg rek takk ne moom foog mu takk jabar allah kulli xaal même pour nobul foog mu takk parce que mi ngi génn ci mbedd mi daje benn mun tagaa ne waaye amoo jabar booy takkil jabar waay benn lu mu tudd di
Papa Ndiaye ne ko waaye damal takki jabar waay benn Ndiaye gaynde ne ko waaye damal takki jabar waay mu gis ci complexe léegi ne day am benn léegi nag far ñu ne dañ koy may jooju ñing ba nekk ci ko ba nekk ci biir kër ga ñu may ko jooju ñing moom mu forcé moom tamit génn waaye am naa jabar waay takk naa jooju ñing sax génn nag nekk ci njaaloo goo xam ni gayen doxaan rek lay def doxaan rek matin midi soir ma ngay tëddee ñeneen parce que nobul jooju ñing gayen nobul jooju ñing bëggul jooju ñing parce que dañoo bëgg a laver l'affront parce que dañoo bëgg a régler seen i problème sociétal donc jël na jooju ñing mais bëggul jooju ñing amul benn respect ci jooju ñing ma ngay génn di tëddee jigéen yi matin midi soir ma ne ko mais booy yow xanaa amoo jabar mu ne booy jabaru forcé kat booy lu ma ci mën jabaru forcé jabaru forcé lu ma ci mën mais nii la demee